man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Cissé jubluwaay bi mooy li nga xam ne xew na ci réew mi ñëpp xam ne jaarut yoon mooy ku tudd Abdou Salam Niass ak ñett ñoo xam ne maîtriser wu ma seen tur ma ànd ak Cheikh Yérim di dem ci imam Cheikh ñu taxaw kii ndeyjoor kii càmmooy kii suma kanam kii suma ginnaaw di ma laaj may tontu fi ma sëgee kenn dóor ma càmmooy dóor ma daanu biñ ma dóoree ma daanu ñu di ma wex ba nekkatuma xamatuma fu ma nekk ñu watat ma diri dugal ci oto yóbbuwaat seen kër baay dóor ba seen xol sedd ñu ne ma simil sa yére ma bañ ñu xotti ko suma kaw seen baay toog yéen a ngi koy gis ci vidéo bi naan mu naan ma defal li xale yi wax mooy ma jéggalu ma ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne tooñu ma la ñu toroxal ma ginnaaw buñ ma agressé kidnappé ma yóbbu ma vidéo ma ta amuñ ci droit waaye partagé ko ba àdduna yëpp gis ko te lañ may tuumal jegewu ma ko gisuma ko ñoom liñ ma wax ñu ne dama saaga seen baay te loolu amut ndax man seen baay xaw ma ko musuma koo gis donc nit mënoo koo saaga te xamoo ko mosoo ko gis jotewu leen dara c'est impossible loolu mënul nekk wax naa leen ne preuve bi gën a sew ci audio ci wax ci bind ne maa saaga seen baay buñ ko indee man ma bàyyi coow li Salam bi ma dóoree suma ngaam bi ki ñu jàppoon ci police bi dem ba xaw ma turam ku xees ki moo ma dóor fii ma off xamatuma fu ma nekk ki nekkoon suma ginnaaw weq ma daanu ki nekk suma kanam di ma dóor fiil moo dagg suma nopp bi nii noonu la dóori demee ba xamatuma fu ma nekk mais bu ma duggee ci oto bi xam naa ne maa ngi ci oto léegi ñu ngi romb te naan Ahmed Cissé ngi ni ñu ngi dem nangamtaan ndeyam ñu di leen yëkkati loxo naan leen macha allah ci diggi bayali Medina Baay bi la loolu xewee wax jooju waaye bunti kër imam Cheikh leen ma defee jëf ji bañ ma yóbboo ñu di ma dóor am ku ma weq suma xol bi suma nokk bi bloqué ma ne leen may leen ma ndox ma naan ñu bañ jigéen bi fa nekk moo xelli ndox may ma ci laa mun a nokkiwaat ñu di ma forcé jéggalu seen baay te tooñu ma ko waxuma ko dara lu ñaaw amut te kenn du ko mun a génnee. seen baay da ngaa mës a xamante ak moom. mosuma koo xam ci àddina man Medina ku dut imam Cheikh dama koy wax di ko répété awma ci yow soxla ci moom laa am soxla mooy suma sëriñ ku dut moom damay maslaa gi yow ngir ñoo bokk di doomi aadama di jullit di ay taalibe ku dut moom dinaa jàmmoo ak yow ndax moo ma war waaye sukk soroon jox la suma bopp jël suma xaddee di la ko jox imaam ko mérito ci man ndax moo ma bëgg man moom laa bëgg kon. politique daf ci rax dañ doon tudd Modou Ndiaye Rahma ak Serigne Mboup. déedéet Modou Ndiaye Rahma buñ ko ci tudd defut ko gisut ko yëgut ko Serigne Mboup buñ ko ci tudd defut ko gisut ko yëgut ko buñ ci tudd imaam buñ ci tudd xalifa bi man leen agressé Salam moo ma agressé ak ñetti mbokkam ñoom biñ juróom leen ki doon dawal oto bi ñaar ñi ci kanam ñaar ñi ma seq ak Salam liñ mus a seq mooy dafa ñëwoon Gàmbi ànd ak imam Cheikh ma gis ko rek muy taxawaalu moog yaayam sedd baa ngi métti ma ne ko yéenay ñan lan la lu xew fu ngeen jógee ñu ne ma Medina Baay imam leen àndal amuñ fuñ dal ma ne leen tey mu jeex ma dem ci hôtel bi ne jëlal leen ma ñaari néeg pour maire bi ak doomam waaye maire bi jox leen ko ci suuf ngir tànk yi du mun a yéeg lii de laa seq ak Salam. Ahmed démb waa Medina def nañu point de presse yi nga xamante ni ay surtout bàyyi ñëpp lañu nee nañu dañ lay utiliser dem nañ sax ba ne 80 000 francs ñu ngi la koy fay chaque jour wutal nañ nga hôtel ngir que Medina sëriñ bu wax rek nga génn contrecarré. wax jooju ñu wax daf ma naqari ndax bi ngay laajte da nga ne sëtu bàyyi. te sa nekk ñu si ëpp ay sëtu bàyyi lañu te boo bëggee ma jox la ay tur. non damay tontu ci wax ji dama ne li tax mu naqari ma mooy li nga ma ne yenn sëti baay dontu ne sa bàyyee jur seen baay muy Seydi Aliou mu Papa Dam Ahmedou mu Papa Dam ñooñu représenté wuñ sëti baay yëpp ñenn ci ñoom leen te jikko yu suufe yooyu ñu jikkoo Baay Ñas waxoon na ko nee na ku am jikko ju bon ci yow sa néeg ndey nga ko jëlee waaye du su man mais nag doomi Baay Ñas xamut lu ñaaw du def lu ñaaw su ko kenn koo xam ne nii askan wa den la caa boole dafay métti ci baay njabooti baay donc bala may tontu maa ngi masawu njabooti baay di wax ne moom Seydi Aliou moomu bu dee mat na kilifa te mu am preuve daf ko war a génneel askan bi waaye toog kebatu yomb na nit donc den may fay kan moo ma fay fan la xaalis bi jaar nan la damay attaqué kilifa ban kilifa laa attaqué bi Baba Lamine warloo def naa vidéo ne solal naa ko robu avocat dama ko tagg kan laa saaga benn kilifa Medina Baay kan bu dee ñi nga xam ne nag jaay neen seen ngor jaay seen judd ndax ñaari liste am liste bu yàlla di bind ak liste nit
liste Mon Ndiaye Rahma bi bu jàllee ak bu jàllut munoo weesu conseiller Kaolack waaye liste yàlla bi ñu la bind ngay sëti baay loolu dafa laaj wax ju rafet dafa laaj jàng am xam-xam jëfee ko te mu sell dafa laaj mandu ci alal dafa laaj gore ci jigéen ñi liste boobu bu la ci yàlla boole na nga jëfee lu uteeg loolu sa affaire la ba warat laqatu ci ginnaaw politicien di wax lu amul dafa métti Cissé bi mu taxawee police bi daf ne kii leen war a jàpp moo saaga ma jege ko ma ne ko Cissé lii laa ko wax Cissé Serigne Aliou Cissé mu papa daam ma ne ko mag tey si suba gi woo naa ko téléphone parce que am naa fit duñ ko wax mais boo jàkkaaroon ni rek xam capacité information bi ma am mooy man mosuma woon a bëgg porter plainte suma diggante ak yàlla ndax ci guddi gi la xew ci suba gi leen porter plainte waaye nit boo amee ay mbokk da nga leen di cëral li tax bëgguma porter plainte waxuma justice Sénégal baaxul sañuma ko waxuma ñi fa nekk baaxul waaye man maa ko gëmul te li tax gëmuma ko mooy bi ma porté plainte ma ànd ak policiers yi dem jëli benn booy bi jëli paa bi ñoom ñenn ci ñi dëkk ci Médina ñëwee si sa bokk ci Ahmedou ak gaa yëpp den ma doon saaga foofu na ma santoo ñas dëkkoo ci dëkk bi amoo fi nijaay bu ñu la reyoon yaay perte ñu ngi nii taxaw duñ fi génn te paa bi génnu te effectivement ñëw ànd ak paa bi dem ci guddi gi ñu bàyyi xale bi mu dem donc li ma doon daw ngir bañ a dem justice preuve baa ngi noonu procureur ubbi na enquête loolu procureur la waaye doomi aadama la gambien la jullit la nit la suma kër sëriñ laay ñëw jotewul dara ak politique soluma tisati sëriñ bub yuuxuwuma sëriñ bub te ñoom neewuñ ma Rahma nga àndal wala àndoog moom den ma ne yaa saaga suñ bàyyi te du dëgg politicien du lu mu def rek ñu ne politique la jàngalekat yi daara du lu mu def rek ñu ne jàngalekat daara lii du politique ay nit ñu dëkk Medina Baye la yàq deri pays bi ñaawal image bi ci toroxal doomi aadama agressé ko kidnappé ko dóor ko vidéo ko ci lan newuñ ma yaa def Rahma li wala sëriñ boobu den ne seen bàyyi laa saaga te saagay amul donc porté naa plainte ñoom ñu ne santuma ñas ñu ne dëkkuma ci dëkk bi ñu ne du mujj fenn te effectivement paa bi romb na ma julli timis xale bu góor bi dem na yeneen ñetti xale ñu ngi leen nëbbu ci dëkk bi ñu ngi toog bu dee yoon am na bu dee yoon am na te mu ngi def liggéeyam na xool li ma mérito mu jox ma ko comme nag li ma ñàkk a wóolu yoon respecté na protocole ba dem ci yoon neen def liggéey bu dee man maa tooñ saaga bàyyi jàmbur xas ko neen ma yar bañ xam ne saaga baaxul waaye su fekkee ne nag man leen tooñ agressé ma kidnappé ma yóbbu ma fu ma neexul vidéo ma te amuñ ci droit partagé ko dëgg war leen maa jox suma ax waaye su fekkee ne ku sant ñes mucc nga jar nañu jaay suñ santi bàyyi sant ñes Moustapha Adjali moom suma xarit la suma am di jàmbe la dañu taxaw man ak moom di kaf di ree moom mu ne ma ñi ci biti suñ gisee may masala ak yow sax dineen ma mere kon moom mu ngi def lum gëmut kuy def lum gëmut nag su waxee lum gëmul aw ma ci problème mais orba laa am ci moom teranga laa am ci moom mbëggeel laa am ci moom na ko respecté ñu bañ koo jàll xamaluma ko lu bon waxuma ak moom leneen lu ñuy nettali ci média mais lii moo ko wax loxo bu ñuy fóon du dóore te kilifa gu am cër ci yàlla duñ toroxal doomu aadama sa kanam nga nekk complice naan defal li xale yi wax man franchement gawma loolu yow nag yaa ko tuddee kilifa xëy nga lu tax waaye dama ne nit kooku jaami yàlla boobu xawma ko jotewuñu dara musuma koo gis xawma mooy kan naka laa ko mën a tooñee gis naa nag benn vidéo ci internet ku taxaw waat ci yàlla ne su Mon Ndiaye Rahma ak Pape Demba bi tey gañewoon moom bàyyam juru ko ci internet bi laa ko gis du maa dem vidéo nit ki du maa ko partagé moom moo nangu ñu vidéo ko ñu partagé ko ma jot ci comme tout le monde ma ne kii nee na jox na Pape Demba bi tey départemental jox na Mon Ndiaye Rahma mairie waat na ko nag neen xool li ci kanam incha allah le 23 yàggatul lii saaga la ku am cër ci yàlla ba warlu koy ñu publier la ko da ngay sant yàlla weesuwuma ko su dee paa bi mooy kooku weesuwuma ko fi may tëjee mooy toog naa ak imam Cheikh Cissé léegi nii toog naa ak xalifa bi léegi nii seen wax ñoom ñaar yëpp benn la imam Cheikh daf na ma jéggaleel xalifa bi mu ne ma soo jéggalee mooy li gën waaye dafa am lu am du ma ne Medina Baye ndax Medina Baye ñaar rekk la kilifa gi sant Niass di xalifa bi ak imam bi sant Cissé di imam bi ñii ñooy kilifa Medina Baye ñu si des yaa ngi ci roon ñii
ak koo mën a doon ak maqaama boo mën a yegg yaa ngi ci doon xalifa bi wala imam bi ñaar ñooñu nag suñ ma ñaanee duma leen mun a bañ a may ndax su ma deewoon tey ñoom laa bëgg ñu tiim ma julleem dafa am xeex boo xam ne xalifa bi mënul koo porter imam mënul koo porter su fekkoon ne am neen orma ci imam Cheikh duñ gis kenn ci doomi deretam ndax maag imam suñ maam yee bokk ndey ak baay ma gëm ko lool te àddina xam ko ci man fekk ma bunti kër imam agressé ma ormaloo imam jël ma ci biir pays yu Baay Ñas bi biir Medina Baay nga agressé ma toroxal ma foofu gëmoo Baay lu mel nii nag dañ ko war a ànd xeex ñaari kilifa nag ñoo am kilifa gi jub xam dëgg moom du nangu ñu jël suma dëgg dafay ànd ak man ci suma dëgg kilifa gi juba di xamul dëgg day làq saay-saay ne baal ko ci turi mbokk ak lislaam loolu du dëgg du yoon man Cheikh Ahmed Cissé si suma xel baalewuma jéggalewuma li ma bëgg mooy su dee réew mi am na droit su dee doomi aadama foor na ci luwaawu Sénégal su dee étranger am na solo ci réew mi ñu def ko lii ñu ko def na luwaawu Sénégal def liggéey su dee nag ku sant Ñas sañ ngaa def lu la neex mucc kon ñun ñëpp neen si jaay suñ sant bàyyi ngir ñu mucc ndax lii dafa métti